أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah macha allah tey nag ñoo ngi fii dëkk bi nu tudd Ndioufène ñoo ngi Ndioufène ci waxtu wi nga xam ne mi ngi war a toll ci minuit 0 minute voilà minuit 0 minute sigil yow Babacar xool li nga def xool sigil fii sigil nii acca walbatikul kaay ni kaay fii tournel fii voilà acca bii bokku ci de yii moom bokku ci waaw yii moom wajuróom moo ko moom nee na kenn du ko laal mais yii moom la malade bi moom aywa bismillah iftah dindi leen lépp ay bismillah acca bismillah incha allah waaw xëccal boobu Babacar amul woon cours de moom rek moo nekkoon daaj bi lii nag na ngeen waxtaan pour ngeen dindi ko ay lii jullit du ko yor na ngeen xeex ba mu deñ parce que lii rek mën na ko daaneel lii kese mën na ko jàpp yàlla ko wax ci suratu Yaasin wa taxuzu min dunillahi alihatan laa yamsurun waaw da ngeen di jël ay mbir di ko jaarale sama diggante ak yaakaar ci loolu ndimbal mu ni loolu laa yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun day laxasaay ba dëgër ca day xeex yu yaayam yii rek mën na ko indil problème bu ngeen bëggee affaire bi set wicc da ngeen koy dindi ba su yaayam lépp la ngeen waroon dindi parce que lii yàlla nee na inna haa'ulaa'i muttabaruun maa hum fi baati maa kaanu yaamaluun nee na amul benn njëriñ waaw lan si lii nii amul benn njëriñ lii boo ko yoree booy jaamu yàlla aussi yàlla du ko nangu waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw loolu incha allah voilà gis ngeen ko soxna Ami moo ko dindi ak doomam yi kii nag mooy Fatima Ngok kooku suma mag la ñoo bokk ndey ak baay tey dafa ñëw rek pour assister affaire bi incha allah ñoo ànd ci liggéey bi loolu la incha allah waaw loolu la incha allah ñii nag ñoom ñooy waa kër gi ñoom du ma leen jël ci kanam quoi loolu la incha allah waaw sama yaay yaa moom lii na nga fexe ba mu deñ parce que lii rek mën na feebar sa doom ji waaw lii nga gis nii ngay nandal fii lii ku ko yor jarul sax ngay julli yàllaa ko wax ci alquran te ku gëm ne yomal xiyaam yaa ngi dégg mi ngi sa kanam lii waroo ko uuf waaw lii nit mënu ko yor nekk jullit c'est pas possible da yàq njaboot ci soratu Yaasin bu wérulee doo ko dindi bu wér rek bu wérul da nga ko war a dindi parce que lii dindi ko farata la voilà farata la de nekkul loo xam da lay neex nga bàyyi ko fi mu naqari la nga bàyyi ko fi loolu amul loolu la incha allah loolu la incha allah ay bismillah léegi fële amu na fa daaj foofu mooy fi ñu jóge noonu loolu la incha allah voilà alhamdulilah macha allah gis ngeen ko mbir mi moom du mën a yomb quoi gis ngeen ko bu baax a baax léegi ñoo ngi dellu soit ci beneen poste bi nga xam ni par exemple parce que moom ñaari samp lañ ko sampaloon moom malade bi voilà loolu fii dañ ne wajuróom moo ko moomoon moom ana bi moom ana liñ ko defal fii waaw defuñu fi woon dara kii papa moo ko moomoon waaw ci bokk waaw kon alhamdulilah kii moom ana ki ko moomoon fexe leen ñu dindi ko nag da ngeen ci taxaw de sinon dina yàq seen kër gi yëpp loolu la incha allah aywa demal mu noonu incha allah aywa waaw mu noonu incha allah alhamdulilah macha allah waaw kon nag moom daal lii la amoon yi ci des yi wajuróom moo ko moom bële aussi paa bi moo ko moomoon loolu la